ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن له. بسم الله الرحمن الرحيم. sëriñ bi bind ko tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim mu wax ni ci turu yàlla la ñuy tàmbalee suñuy wax ak suñu jëpp jëf ak ñaari melaw yërmandeem yi muy arrahman nga xam ne àddina yëpp lu yàlla bind ci nga bokk waaye rahim nag mu beral ko ña ko ay soppeem ci yowmal qiyaam yàlla nañ ci yàlla boole. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك محمدك الجميل. ak allahumma yow sunu borom subhaanahu wa taala salli yàlla na nga julli wa sallim te sëlmal mucc xéewal wa baarik ak barke allah seydina yàlla na yàlla def ko ci sang sunu wa mawlaana tey kilifa sunu wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow sunu borom kooku mooy kan mooy muhammadika sa muhammad ma aljamil ka di aji taaru. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله. mat u nabiil muntaqa maanaam tagg sayduna muhammad alayhi salaatu wasalaam saadun ab yóbbal la ila baytilaay naas jëm ci néegu yàllay nit ñi te moo di subhanahu wa taala kooku mooy kan mooy waaxibil ilaa kay maye xiiwale moom sunu borom. حب النبي للإله صوره زاد إلى المدينة المنورة. xubbu nabiil ilaahi sopp nabi maanaam yonentub yàlla bi sawara ba di bu ñu melal saadun ab yóbbal la ilal madinati jëm ci dëkk bu ñu leeral ba te mooy al madinatul munawwar. محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا علاه. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaa yàlla dolli xéewal alayhi ci moom allahu yàlla musalliman te dool koo musal badat feeñal na lanaa ñeel na allahu ak kawe. محمد فرد يفوق تثنية وفاق جمعا والهدايا مغنية. Muhammad fardun mooy kenn ki nga xam ne fardu la yafuuqu te dana kawe ya kawe na tasniya ñaar moom kawe na kenn kawe na ñaar wafaaqa jam an kawe na mbooloo wal hadaya muxniya sunu borom subhanahu wa taala moo ko jubal moo ko gindi moo ko teg ci yoon kii aji woomal bi. درجة المختار حب المرسل بها اعتلاء درجات الرسل. darajatul muxtaar darajay ku ñu tànn ki mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibbil mursili mooy sopp ka ko yónni kon yonent bi sunu borom a ko sopp bi ci cofeel googu nag ihtilaahu kawel na ko darajaati rusuli mboolem daraja jam ko jox kawe na darajay ku yàlla ma sa yónni. كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع. mu ni kullu nabiyin bépp yonent ku am nuboo daraja yonent nga xam ne da ngaa nëbbu te yàlla am nga daraja yonent waa ne yàlla joxu la mission pour nga woote wa rasul ak ki nga xam ne ab yonent la te yàlla yónni ko yet baxu ñoom ñëpp danañu topp fan la ñuy topp xalfa wasilati ci ginnaaw sama wasila te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax woote moom almutabi mooy kadi ku ñuy topp. أحمدنا الماحي محا ما ساء ولسوانا ساق من أساء. ahmaduna sunu ahmadu mii nga xay moom la mooy ku ñu sant ki almaahi aji far ji mboolem bàkkaar yi maa far na maa saa lépp loo xamante ne la lu ñaaw la lu ñu naqari la wa saaxate maa nga na li siwaanaa mu jëm ci keneen man asaaxa koo xam ne ñaawal la. لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. li ahmadil muxtaar yi ñeel na ku ñu tànn ki te mooy seyduna muhammad alayhi salaatu wasalaam am na loo xam ni maalam yàkkun musu koo am kenn musu koo am wala yàkkunu te dootu ko am abadan famb faawul li mumkin ñeel ku ñu bind. جماله يسبي فؤاد الرائي ونهجه يغني عن افترائي. jamaaluhu taaram ba yes bii dana tëj dana royaat dana tëj fo aada raa yi
xolub aji gis ko waaye wa nahjuhu ngërëm mi yux nii dana doyloo dana woomalal dana doyal sëkk anit iftira yi ci ay dóor maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ma saa jàkkaarloog moom yonent bi day tàbbi ci sa xol ba génn la ci maanaam dootoo bëgg dara ku dul Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. madda lana al imaana wal islaama wa axsana al ixsaani lan nulaama. madda lana tàllal na al imaanu ngëm yàlla wal islaam ak lislaam wa axsana al ixsaan te mooy tasawuf lan nulaama boo xam ne kenn du ko yedd. yasurruhu xatya fi kulli sana wa gayruhu min xidmatin mustaxsana. yasurruhu dana bégal dana ko bégal moom Seydina Muhammad xattiye sama mbind fi kulli sana ci bépp at wa gayruhu ak lu dul moom min xidmatin ci liggéey sama liggéey bi nga xam ne mustaxsana bu ñu rafetal la. lam yaxfa kawnu almadxi walxubbi ila rawdatihi walbayti zaadan wa ila. lam yaxfa nëbbuwul kawnu madxi wa xubbil ila nekkoog tagg wile mooy tagg wi ma koy tagg wal xubb ak sopp ko ila rawdatihi jëm ca bërëbam bañ ko denc ca madinatul munawara wa baytin ak néegu yàlla ba di kaabatullahi al musharraf saadun di ab yóbbal wa ilaa ak ay xéewal jëm foofule. wa ala alihi wa sahbihi wa habli xaamili hadihi alxurufi ma yuridu fi makkata walmadinati bila afatin wala kadar amin ya rabbal alamin. wa ala alihi wa sahbihi wa habli xaamili hadihi alxuruf yàlla na yàlla may ki yanu ki yor bayit yile yii bayit haasil uruf maa yuriduhu lépp lu mu namm fi màkkata ca màkka wal madina ak madina bilaa aafatin ki dudul benn gàkk wala kadarin du caagéenu benn nax-nax amin yàlla na nangu ñaan yaa rabbal alamin yow borom bindi fi yàlla na nga nangu ñaan. واجعل هذه الأبيات زادا مبلغا يا قادر يا مقتدر إلى بيت الله الحرام وإلى المدينة المنورة على ساكنها أفضل صلاة وأنمى تسليم آمين يا رب العالمين. kon wajal yàlla na nga def xaasil abiyaat bayit yile saadan muy ab yóbbal muballiqan boo xam ne dinañu àggale ca néegu suñu borom ba te muy ak baytil alxaraam yaa xaadir yow mi nga xam ne yaa mën lépp yaa muqtadiru ila baytillahi jëm ci néegu yàlla ba ahram ba di bu ñu warmaal wa ilal madinatil munawwar ak jëm ca dëkk bu tedd bu leer ba ala saakiniha ca dëkkam ba afdalu salaati ngën gi xéewal wa anma tasliman amin ak gën ngaa yëkkati ko ay mucc amin ya rabbal alamin. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. جعلني أسنى خديم